taxaw fii di yàq patriote yi du n'importe quoi dem bay wax sax di wax ci bracelet de liberté bii nga xamante ne tey yow Abdou Karim Gueye Xurum Xaq boo amee liberté bracelet yi bokk na ci li la may liberté di xalab le président Ousmane Sonko naan fu ñu teg le président Sonko yeggu fa nañ ko fa wàcce yow ku yabaate nga ku réew nga ku ñàkk teggin nga yow tey man damay rëccu sax lam moo waraloon sama jamono boobu may sol t-shirt firi Abdou Karim maa ngi koy rëccu maa ngi rëccu sax photo bi ma photo woon ak yow ndax je voyais en toi benn grand gentleman mais ndekete ab dof laa ko séexal yéen ngeen yàgg yéen seen xeex yi ngeen daan xeex yëpp amul woon benn sens xeex ngeen ba dee président Sonko kese moom moo ñëw xeex am ndam faj lépp parce que lu tax dafa ñëw indi discours bu cohérent discours révolutionnaire xamal ñu liy xew ci sunu dëkk mais yéen